asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu seen mbokk imaam Naasi Cuun Tëngéej moo leen di nuyu maa ngi nuyu lu bari sëñ Abdou Samad ibni waliyil kabir Cheikh Chouaïbou Mbacké maa ngi koy nuyu mooy faxra zamani bila misaali maa ngi koy nuyu di nuyu sëñ Sidi Mbacké mu sëñ Abdou Xaadar di nuyu seen Cheikhna Mbacké tafsir di nuyu Cheikh Mouhamadul Bachir Touré ci salaatu ala nabi di nuyu administrateur bi Serigne Samb te boo dégg kàddoom moom Serigne Samb da ngay xam ne kii moo war a jege kilifa kàddu gu yaru kàddu gu tedd waaye yow da ngay sawar sax wax ak moom te kilifa moom la ca gën mooy am ñu mel ni Serigne Samb mi waaw ci yar ci teggin waaw da nga xam ne boo koy dégg kàddoom sax doo bëgg mu noppi kon Serigne Samb ñu ngi lay nuyu bu baax ak ni ngay administré groupe bi mu jaar yoon loolu tubaarkàlla macha allah démb nag indi woon nañ aadaawu iblis min ummati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu iblis ci xeet wi wax naa ko démb te nag dañuy indi ahbaabu iblis min rufaqaau iblis min ummati sayyidina Muhammad na bi ko yonent bi laajee say noon ñaata lañ mu ne ko fukk ak juróom bi mu paree da ko ne ko waaye say àndandoo say compagnon rufaqaauka min ummati loolu la ko yonent bi wax ci xiwaar ba maanaam ñi ngi say compagnon ci sama xeet wi ñan lañu foofu nag mu ne ko foofu moom fukk la asharata ay fukk lañu waaw iblis nag saa yu ñu ko tuddee li nga ca war a teg mooy laanatullahi alayhi yàlla na ko yàlla rëbb sayyidina Muhammad nag moom boo ko tuddee sallallahu alayhi wa sallam moo ci tegu ki ñu àndal ñun Cheikhul Xadim buñ ko tuddee sëñ Abdou Xaadar imaamu tey ak bu ëllëgee sëñ Abdou Xaadar Mbàkke imaamu tey ak bu ëllëgee moom boo daan tudd sëñ Tuubaa ci wetam dégg naa ne boo ne amul moroom mu ne déedéet bokk ci xam nga ki amul moroom mooy ka ca bokk waaw te comme Sëriñ Tuubaa nag suñu borom nee na dama koo seppi ci mbindeef yi bokku ci waaw da koo seppi tege nee waaw xam nga mooy fardu baatu fardu infiraad mooy ku caapaacoliwu nga xam ne dafa infiraad waaw dafa caapaacoliwu Sëriñ Tuubaa daa caapaacoliwu man daa teg bokku ci kon comme buñ ko dee tudd nga ne bokku ci amul moroom moom daraja la waaye bokku ci nag moom daa féete kaw dara ji yëpp ndax sëñ bi moom bañ ko cee boole mu ndax suñu borom da ko cee boolewu yonent bi boolewu ko ci tubaarkàlla ci barkeem nag la ñuy dundalee weeru gàmmu wii ndax gàmmu yëpp neex na waaye yonent bi gàmmu gi ko dàqal mooy gàmmu Sëriñ Tuubaa kon sëñ Abdou Samad mi nga xam ne bi weer wi teroo ba tey rek mi ngi ciy joxe ay salawaat mi ngi ciy def nangam tubaarkàlla moom mi ngi ci yoon wa gàmm yëpp neex na waaye gàmmu Sëriñ Tuubaa moo gënoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag ki nga xam ne moo njëkk ci soppey iblis yi nga xam ne ñu ngi ci xeetu Seydina Muhammad te bëgg ka ci jëkk mooy li xew ci jamono xaakimun jair juge bu corrompu waaw wala juge attekat boo xam ne dañ koo ger wala dafa bew xaakim itam dana nekk président de la république dana nekk ministre de la justice dina nekk procureur dina nekk chef de quartier bi nekk ci koñ bi sax di àtte waaw xam ne jair la dafa il est corrompu voilà moom ñu ko neex rek la xam waaw àttekat boo xamante ne dañ koo ger wala lu ko neex rek wala ña ko neex rek waaye xaakim bi da nga koy dugal ci képp koo xam ne rek day àtte ci kaw nit ñi waaw chef de quartier bi dugg na chef de village bi dugg na xam ne day atte waaw kooku nga xam ne nag waaye dafa jeng waaw jëmul ci dëkk ma ngoog kooku mooy al awwal saani bi aniyun mutakabbir ku yàlla may alal ba noppi nga xeeb nit ñi waaw aniyun mutakabbir yàlla dalaa may alal ba noppi nag nga ne nongu ci kaw di xool nit ñi bëtu suuf waaw bëgg leen a transformer ay jaam ndax sa alal ji waaw kooku nee na iblis nee na kooku mooy ñaareelu position ci sama soppe yi waaw ci sama rufaqaaw yi ñetteel bi mooy taajirun xaa'in waaw commerçant boo xam ne workat la bu day jël diw benn litre
daal di koy jaxase ba mu nekk centrelite nga xam ne li mu lay jaay dootul am dose boobu tabarkalla. ok salaamaaleykum maratan uxra ñu ñëwaat nuyuwaat àggale rufaqaawu iblis ay àndandoom tabarkalla. ñetteel bi mu nekkoon taajirun xaayib mooy commerçant boo xam ne day dugal ak wor ci commerce ga di ci doxale doxin boo xam ne doxin bu jéggi dayo la jënd 100 francs jaayee 200 loolu dina mën a nekk ci kaw charte sax bu fekkee ne da ngay ci tiire wale magasin baak endroit baak fere ya yu mel noonu waaye bu dul loolu lépp amu ca nga teg ci jëg yoo xam ne dafa ëpp wala nga naan bii original la te du original te ki nga koy jaay xamu ko nga xam ne moom am ak nax wala nga ne ko or la wala du or loolu mooy taajirun xaa'in commerçant boo xam ne warkat la war raabi ñeenteel bi nag mooy charibul xamri kuy naan sàngara iblis bu demee bay tànn ay représentant tànn ay wëliyu fii la koy tànnee ci fukk yi faw nga yor melokaan yi iblis mën laa boole ci waaya nee naa ñeenteel bi mooy charibul xamr. L'islam sax dafa tere nga toog ci taabal boo xamante ne dañ ciy naan sàngara même donte yow naanoo xaamis bi juróomeel bi mooy almashi bi namima koo xam ne day dox ci rambaaj fexe ba tàqale ñaar ñu daan ànd ñaar ñu déggu ñaar ñu soppante wala ñaar ñuy sëy nga fexe ba yàq sëy ba loolu mooy almashi bil namima kooku daanaka gis nga yonent bi lam ca waxoon nee na ñaari bàmmeel ya mu romboon ñu leen di mbugal mu tar mu dagg ca caru tàndarma ya samp ko ci bàmmeel ba ne ngir nax yàlla woyefal mbugal mi muy teg ñii ba mu paree ba muy leeral ñii li tax ñu leen mbugal danaan da xam ne ñaar ñi kenn ki da daan tur ndox te du siwu maanaam bu demee ci duus bi du yóbbaale ndox siwu laabu ci ndox ba set voilà nga xam ne booy sax ci làpp iblis da lay bañ waaw ma ngoog waaye boo nga digg ci ne booy taq sobe di ànd janaaba wala boo sawee doo wisu wala bu demee xaajatu ni mu war a jël précaution yi mu war a jël du ko jël duus sax dafa gën a ñàngati duus moom iblis bon na ma tax foofu lay dëkk maanaam jinni yi moo tax yonent bi ne balaa ngaa dugg ci duus nga wax da ngay maanaam da ngay dand duus ba tuuti bunt ba 2 mètres daal di wax bismillahi rahmaani rahim wala bismillah allahumma inni wala inniya a'udhu bika min al xubusi wal xabaa'is yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ñi taq ñu jigéen ñi ak ñu góor ñi maanaam jinne yu góor ak ñu jigéen ñi lii boo ko defee jinne bu nekkee ci biir duus bi du la gis waaw bari na koo xam ne dugg na ci duus am fa AVC seetloo ne AVC yi ñaare mooy dañu ba ñuy dugg tudduñu yàlla bu dee mënoo ñaan nga wax bismillahi rahmaani rahim balaa waaw te booy dugg ci duus bi sa tànku càmmoñ moom ngay njëkkee booy génn itam sa tànku ndeyjoor moo génn soo mënee ñaan gi nga wax ko mooy boo génnee tànku ndeyjoor bi ba dox tuuti 2 mètres sori duus bi ghufranaka rabbana wala ghufranaka alhamdulillahi allazi azhaba anil adha wa afani mooy sa njéggal yow yàlla maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo génn ci man aw lor te jàmmal ma te xam nga ne loolu moom bu génn woon moom musibal waaw kon charibul xamar loolu mooy ñeenteel bi xaamis bi mooy almashi bin namima mooy kuy fexe ba tàqale nit ñi kooku moom safara la jëm wa sadis nag juróom-benneel bi saaxibu riyaa yi borom ngistal balaa mën a maye foofu nit ñi teew waaw lu muy def boo ko bu la mayee dara sax te wóoroo wax ko mu mere la bokkut ak ki nga xamante ne moom nga wax ko nga bañ ko wax la yemale waaye nag nit bu lay defal lu baax nag wolof nee na su la nit dee defal taraanga te du dox ba dégg ko suy limi noonu mën na la caa boole wax na dëgg waaw di defal taraanga ju ne ñu la koy defal doo ko wax it boobu bokkut waaw waaye nag kay def moom bu mu ci jublu ngistal bu mu ko ca bëgg voilà ma ngoog dafa amoon daayira bu doon jébbale sëñ Fallu jëwliñ ja dajale xaalis ba dem di ko jébbali sëñ Fallu bisu màggal la woon daanaka mu daal di ñëw ci sëñ Fallu ne ko lii daayira bi ñoo ko joxe
waaye nag man maa ci teg fanweeri junni yi bi maanaam daal téeméeri junni lañ joxe moom mu teg ca fanweeri junni masalan mu teg ci fanweeri junni waaw muy 150 000 Sëñ Fallu dana ko boo noppi woon mboolem ko ci joxe donte kii joxe dërëm sax yoolu fanweeri junni la ko yàlla yi bindal boo noppi woon da ngaa waroon a noppi waaw parce que yow sa fanweeri junni kii tax nga joxe ko muy yàlla xam na ko Sëñ Fallu mi ngi ko jébbal itam moo fi tekk Sëñ Tuba xam na ko waaw ndax bàyyi nam àgg na foofu tuwaarkat la mooy saaxibu riyaa yi ngistalkat foo ay mbirum foo ñu gis ko waaw beneen muy ndiwal beneen audio comme nii la ko groupe bi sàkkoo ci man maa nga ko kon ñu ngi ñëwoon ci saaxibu riyaa yi muy ngistalkat kooku moo nekk 6e position 7e position bi nag wa saabia aakilu maalal yatiimi ki nga xam ne jirim dafa faatu kuy lekk alalu jirim baayam faatu na ndeyam faatu na bàyyee ko xaalis ngay nijaay wala ngay rakki papa wala magi papa ne tongeet xaalis ba lekk ko kooku boo ko yëgut iblis boole na la ci ay compagnon ay àndandoom maanaam ci soppam yi nga bokk te loolu xam ngeen lu fi bari la alalu jirim mënees na ci jël liggéey ba pare delloo waaye day nekk maanute bu borom màggee ngeen jox ko xaalisam voilà bu majeur tubaarkalla mën ta liggéey waaw ma sañ nga caa leb nag yow mi nga xam ne yow mbokk nga loolu ñi ci charia yi xam nañ ko sañ nga caa leb ne xaaral ma jël ci liggéey ji waaye daa koy delloo voilà loolu da ci am solo waaye nag nga ne ko tongeen lekk kooku nag alxuraan nee na li ñuy lekk ci seen biir yi safara dong la damaa yàqul fi butunum illa naara maanaam li ñuy lekk seen biir yi safara dong la alalu jirim ku ko lekk ëllëg yawmal xiyaam ak safara lay tàbbi ci biiru ñay lekk ñuy lekk alalu jirim kon alalu jirim lu jara moytu la lu jara ragal la wa saamin juróom-ñetteel bi mooy 8e position bi ña nga xam ne ñooy rufaqaawu iblis ñooy ay àndandoom ay compagnon ay soppeem al mutahawwinu bis salaati kuy sàggane julli xam ne dafa koy sàggane waaw maanaam balaa julli waxtu wa jàll wala buy julli allazina hum an salaatihim saahuun mooy al mutahawwinu bis salaati maanaam julli ga daal li Sëñ Tuubaa ni ko Sëñ Tuubaa waxee rek dañuy mel ne ginaar guy cof ba sujjóot du mat subhaana rabbiyal aala wa bihamdihi yaa ñu war a wax ci sujjóot ba ñett yoon teewlu ko dal nga xam ne dafa bokk ci farata ya ak dal gi teewlu ak dal du ko ca def cofeet boo ko gis léegi da nga gis kuy julli koo xam ne yow sa bopp da ngay daal di tiit waaw da ngay tiit yow da nga naan kii moom day julli wala day fo waaw nga xam ne julli moom boo koy defee dafa ànd ak xuzuurul qalbi xol bu teew am xushuur teewlu sa yàlla na nga xam ni ko yonent bi waxee boo gisul yàlla it yàlla nga ne jàkk ci yow boo defee sa xel ne yàlla nga lay xool rek da nga am xuzuur boo rukkee subhaana rabbiyal azim wa bihamdi wala bu dañu bari ñu subhaana rabbiyal azim rek lañuy wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdi téye sa rukkoo yi dal ñetti yoon wala lu ko ëpp dégg nga boo siggee sami allahu liman hamidahu waaw yow mi ko wax da ngay waxaat rabbana walakal hamdu waaw rabbana walakal hamdu imam bu waxee sami yooyu da ngay waxale sami allahu liman hamida rabbana walakal hamdu foofu dal doo siggi rek ñe curéet dem su yooti déedéet da ngay dal foofu tuuti ittimaaniya mooy ak dal waaw loolu dafa bokk ci julli gi ak dal waaw waaye mutahawin bi salaati sàggane ko lool wala njàpp ma sax baaxut na nga njàpp ma baaxut boo jullee ci julli allahu akbar yoo xamante ne doo teewlu fatiha nga jàng ko ànd ak dal moo xam da ngay yellu bismillahi rahmaani rahim wala da nga koy biral waaye mu ànd ak dal boo paree teg ca saar moo dal boo demee rukkoo ndànk buy siggi noonu da ngay ànd ak dal taaya nga dal waaye doo ko paraxee booy jullit nga julli ca muxtaar ma moo gën bana xaar ba muxtaar ma jeex ngay dugg ci daruri te amoo benn ngant voilà yooyu yëpp yu jar a bàyyi xel la foofu sax am naa fi benn lu ma fa mën a dugal mu ñóbbaale ko comme événement yi mel ni màggal ak gàmmu nga xam ne ñii dañuy nekk ci nag yi ñii dañuy nekk ci xar yi mais mën nañuy boole tisbaar ak takkusaan bokkul ca jàkka ja waaye ñooñu ci kër yi di julli ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am ci xadis yi ñëw na ci lu leer ne boole na timis ak geewe ak tisbaar ak takkusaan weer ci lu benn sabab dara jotu ko waaw léegi nag màggal da nga gis màggal bu ñuy julli timis mën nañoo julli timis ba pare rek teg ca geewe wala gàmmu wala événement yi ndax fii ngay julli waatee geewe jógaat ña nga ca reer ya kay togg moom boo demee dana am ngantu julli
kon yu mel noonu occasion la sabab ndax yonent bi boole na tisbaar ak takkusaan ak timis ak géewe ci lu dul ngànt bi la sabab loolu moom loolu leer na kon nag man gisoon naa ne loolu day gën a taxal ndax yonent bi moom dafa wax ne yassiru wala tu'assiru di leen jàppandal te bu leen di jëfal affaire bi diine ji jëfewul waaw addiinu yusru mooy diine moom mooy ak jàppandal kon ñu ngi nekkoon ci mu tax koy sàggane julli beneen bi ci des tasha mooy maaniu zakati koo xamante ne mën naa génne asaka alalam fekkee ne at ren ba déwén ci kaw mu mat nisaab mooy nisaab bu ñu ko calculer ay 1,8 million la jëm kaw 1,7 million ci borom xam-xam yi nga denc ko ren ba déwén ko mën naa génne mais ay 500,000 nga xam ne matagul nisaab ci wàllu xaalis te ni nga ko nattee ci xaalis ak or mu mat asaka loolu borom xam-xam yi gën koo leeral si boo ko évaluer ci li ñuy wax ci or ba dana àgg ay 1,7 million nangam mu fekkente ren ba déwén nga génne asaka waaye mu fekkente ren ba déwén génnewu ci asaka moo waral magasin yi di tàkk waaw lu mat a génne asaka mu xam ci jur gi la moo xam ci moo tax gis marché yi day tàkk rek marché yi day jékki-jékki tàkk alal juñ génneel asaka cantine ba bu doon tàkkit lu mën a xew moom dana ci mucc ndax yonent bi dafa ne hassinu amwaalakum bi zakati maanaam seen alal yi boo leen bëggee muy mucc di leen génne asaka waaw asaka sarax bu am doole la waaw marché yi di tàkk yëpp muy dañ ko dul génneel asaka boo fi gis ay marchandise am tàkk ba jeex dara desu fa rek génnewul asaka bu génnewul asaka yàlla dana koy sàmm da koy aar du génn loolu du ci am kon maa neew zakat wala ba soit nga di ko tere sax yow doo ci sawar loo nit nan ko mbatagul asaka te bàyyi wu mu laaj ko borom xam-xam mu xool ko équivalence bi ci xaalis ak ci or ni nga ko tey waaye boo ko man bi ma ko multiplier ay 1,7 million 1,8 million te loolu fekk mu fekkente ren ba dee bu fekkee ne fekkee matu ko ay 500,000 1 million fekkee matu ko mais loolu mënoo ci génn asaka ndax jaraka matu ko loolu nag defe naa ne borom xam-xam yi ci wàllu sharia ak fiq mën nañ ko gën a leeral kooku maaniu zakat mooy tasha ba mooy nekkoon juróom-ñeent nit fukkeel bi nag foofu la yem mooy man yutiilul amal koo xam ne dafay guddal ab mébétam man yutiilul amal dafay guddal ab mébétam maanaam di mébét rek faw ma am 4-4 ba ma jógee ci 4-4 ba faw ma tabax R+4 moom xelam nekkul ci daa war a tabax daara moom xelam nekkul ci ne université bii Cheikh Mouhamadul Muntaqa taxawal da caa def yitte nekkul ci loolu xafizahu llah wa raa alxalifatul am maanaam jàkka ji ci koñ bi yitteem nekkul ca loola mébét rek su ma paree ci lii foo ma takk beneen soxna beneen ñaareel mu ñëw fekk mu mébét rek dañuy mébét ba dee ñëw kon man yutiilul amal kon mébét yi jar nay gàttal di mébét lu jëm ci yàlla da ciy baax waaye mébét rek foo mu tukki objectif bi mooy tukki rek bu dem ba ci tukki ba ca léegi R plus moom mébét rek te li muy mébét yëpp àdduna kooku iblis nee na kooku ci samay rufaqaa la bokk rufaqaa mooy àndandoo te nag yàlla buñ ci yàlla boole ci ay kon fukki yi ñooy soppe iblis di rufaqaa te àndandoo iblis nag ku mën jeu la comme saay la li tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam borom gàmmu gi borom weer wi te ma wax ne bis bu ga amu ci sëy buñ ci takk dana barkeer ku ci tukki sa tukki dana woom dana neex ku ci tàmbale kër di ko ci defar dana àgg te danga ko dëkki te dana am jàmm ku ci dal alquran da nga mokkal alquran weer wi yëpp laa wax waaw ma ngoog weer yëpp ku ko ci def rek lépp dana barkeer li tax nag Seydina Muhammad mën na obtenir résultat bi ak moom ba léegi fu ñu tuddee noonu iblis yi ku bokk ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nga xam ne fii laa bokk nga jéem a tuub noo fa génnee bu ko fee ci ñi nga xamante nag ñooy ay soppeem nga bul ñaan yàlla bokk ci soppe iblis bokkal ci ay noonu rek inna sheytaana lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwa yàlla nee na seytaane seen noonu la yéen itam def leen ko adversaire def leen ko seen i noonu li muy bëgg mooy koo xamante ne li may tere nga ne ci kii nga xamante ne li may digle ma nga ca kooku du sawar ca kooka ku mën jeu la xam nga fii bu ko yàlla bàyyi woon ak Seydina Muhammad rek dana farof ay jeu ni ma la koy misaale gën la koo dëggal Seydina Nuux bi mu defaree gaalam gi ba noppi nga xam ne départ rek cay des dafa constaté ne gaal gi am na ku ci rax ku ci bokkut
xam nga Seydina Nuux bi muy dem ci gaal gi 80 taalibe rek la yóbbaale xam nga 80 taalibe moom bariwul mën ngaa xàmmee ne kii mooy Masamba kii mooy Bàcc kii mooy Mademba loolu dafay nekk lu yomb du nekk lu difficile lu yomb lay doon ndax 80 personnes yomb nañoo identifier mu gis ci ku étrange mu ne kii bokkul ci sama taalibe yi kii kan bi mu xoolee mu nekk génn góor moom na toujours ñaari iblis màgget la lay dikkee ba ci sax shayatina li insi sax boo leen diggante ay meer melokaanu meer la ñuy yore waaw meer daal xam naa màgget daal moom neex na leen moom waaw moo tax bi mu gisee bu mu duggee ci gaal gi war a départ Seydina Nuux xool ko daal di ne ko yow xàmmeewu ma la ci sama gaal gi ku la dugal ci sama gaal gi mu ne ko dama dugg ci sa gaal gi li ma bëgg mooy li usiba quluba asxaabika fa takuna qulubuhum ma'i wa abdaanuhum maaka waaw dama dugg ci sa gaal gi pour sa gaay yi nga àndal taalibe yi nga àndal nga xam ne 80 personnes leen dama bëgg a fexe def lijjanti ba seen xol yi ànd ak man yow xott yére ngay am muy jëmmi dégg nga ji wax de yaa Nuux ne ko uxruj yaa aduwallah yow noonu bu yàlla bi ci daal di automatiquement mu comprendre ne kii iblis la nu ko génnal yow noonu bu yàlla bi xam nga Nuux bi mu tukkalee àdduna bi amatu ñeefar yëpp dee na léegi ñu nekk ci kaw suuf yëpp ñu gëm lañ gannaaw ga la leen iblis pexelaatee rek ba dugal lañ ci njàmmum xam waaw mun na ko déet bul ma génnee noonu bul ma dàq fii nag laa ko tëjee bul ma dàq dama laa bëgg a jox rek conseil te moom du conseil bi mu dajeeg Seydina Yaxya mu ne ko dama lay conseil mu ne ko yow kay bul wax conseil da nga ñëw ngir xibaar ma waaye yow kay doo conseil nasiha moom lu baax lay doon ku baax moo la koy def te yow baaxoo kon da nga ñëw ngir xabaar ma mu ne ko xam nga lu ko ci tegal na kon wax nga dëgg kon bokk xabaar waaye bi mu ne Seydina Nuux dama lay wax juróom yoo xamante ne ku ko xam rek ci sa njaboot gi dana mën a mucc ci man waaye nag dama lay wax ñett yi mais duma la wax ñaar yi ñett yi képp laa lay wax waaye duma la wax ñaar yi yàlla daal di ne Jibril gaawal dawal ne ko boo demee nga ne ko juróom yi muy wax ñett yi mu ne da ko koy lay Jibril ñett yi yitteelu ko ñaar yi fa la piège ba nekk da ko bëgg a nax waaw yàlla wax yu ne ko leeral ko su ko bàyyi woon rek da koy ndëgg sërëx la koy defal Nuux ne ko man ñett yi ma bëgg a laabiré ci juróom yi ñett yi yitteelu ma wax ma ñaar yi mu daal di jëli ne xam ne Nuux mi am na ku ko dee mu ne ko ñaar yi xam mooy ban alxasadu wal xirsu kañaan damay bañ a développé dama koy gàttal alxasadu mooy kañaan ak xir soxor ni yàlla def si Abdou Samad neexu la xir mu en vouloir trop gagner on risque de tout perdre maanaam nga bëgg lu ne nga bëgg ko am waaw te man ngaa faf ñàkk lépp nag mu ne ko kañaan nag moom mu ne alxasad fa bil xasadi lu'intu wa ju'iltu shaytaanan rajiman waaw fa bil xasadi lu'intu wa ju'iltu shaytaanan rajiman mu ne man kañaan ci la ma yàlla rëbbe daa de may def may ab seytaane boo xam ne rajiman bu ñu dàq kañaane maam Adama leerug Seydina Muhammad gi ne ci moom ma soxore ko ba de duma ko tóojal doo wax sujjóotal ndax foofu du sujjóot tóoj la comme ni kii di def soldat yi bu ñu gisee seen chef yëkkati seen loxo yi tóoj waaw tóoj boobu rek la waaye pas sujudul ubudiyya boobu nga xam ne sujud njaamu la nga xam ne da ngay teg juróom-ñaari yax yëpp da nga leen di teg ci suuf kooku yàlla rek ko yelloo mais tóoj sujud la waaw sujud tóoj bokkut ak sujud bi ñuy jullee déedéet boobu tóoj rek reconnaître ne kii mooy sama sang rek loolu rek la waaw mu ne loolu ma bañal ko kañaan googu moo tax ñu ne ma jàpp ma nii te malaaka yi kenn dàq moon ci jaam yàlla kenn mënu ma woon waaye nag bi ma bañee li yàlla dogal ni yàlla def mbindeef mu naqari ma kañaane ko ca la ma yàlla dàqe xol bu set nag te kañaanu Sëñ Tuubaa ko dàqale ñëpp waaw
qad zaala raynu qalbi fuadi qad maha man mahal lamama raynu qalb mooy balaaka ba raana ala qulubihim yàlla nee na raana mooy lëndëmal xol ay lënd yooyu yi nga jargo ñi def xol bu am yooyu Sëñ Tuubaa nee na man sama bos bi amu ko dañ koo dindi ba mu set wicc xol bu leer laa yore waaw nangul na lépp lu yàlla dogal moo tax yàlla defal ma lim ma defal mooy defal ma lu mu defal kenn mooy damaa nangul li yàlla dogal ci jàmm yëpp kon kañaan nee na iblis ci la perte mu ne waaye nag wa bil xirsi ubbihat li aadama aljannata kullaha fa asabtu xaajati minhu fa uxrija min aljanna mu ne xiir nag piège boobu laa tegal aadama ñu ne ko adduna bi yëpp 5 continents yëpp aljanna la man nga caa dem fu la ne xam nga 5 continents yi nekk ci adduna bi Afrique Asie Amérique Australie yooyu yëpp nekk fi muy 5 continents ñu ne la fu la neex man nga faa dem fépp ay palais la fu rafet fu jekk waaye ba mu des garab gii nga xamante ne ma nga ba Amérique te yow yaa ngi Sénégal garab googu ba ko fa nee na xir falaak piège boobu rek xam nga loolu lépp dagan na la ci aljana lépp nga fi nunu ko fi ñukk di waaxu jóge Sénégal dem ba Amérique ba nga àggee Amérique nga lekk ca garab ga ñu xañ la aljana gi yëpp xam nga lii xir dong nga ko gën a waral xir waaw ak xirs mu ne ñaar yi nag soo bëggee defar sa taalibi yi ñu baax fexeel seen xol yi ñaar yi génn ci muy xir ak kañaan waaw loolu tubaab yee ko en voulant trop gagner on risque de tout perdre maanaam yow boo bëggee lépp nga bëgg koo gagner mi ngi mel ne sax ba ci mayante cër am na ci dongal daara yoo xam ne mbooloo muñ dem mën nañoo tudd doom ja mën nañoo ñaan bu ñuy jàng xatma ñu jàng xatma bu ñuy yeewee ñu weyu duñ jox benn cër seen mbokkum taalibi bu fa nekk muy xër gu ëpp rek nga xam ne am na ku woyxee ni Sëñ Abdou Samad bu ñëwee ci mbooloo mi toog bu ne xatmu mu ne joxal diw nga ne jiite mu ne diw jiiteel ñu ne ñaan mu ne diw ñaanal moom mu joxe cër yëpp toog kooku muy dëgg sang kooku mooy ku am cër moo mën a joxe cër waaye ku ko amut lépp lay bëgg ngar daajoo rek ndax xir dal na ma dem naa ci ngénte wallahi laasim dem naa ci ngénte sëñ boo xamante ne bañ koo joxee yëf ya ndax war ma daa jël lépp mayul kenn dara ci ab ngénte la woon moo tax may moytu ngénte kii dëcc ngir daw rek yaa war a jiite wóoru yooyu tax may daw man sawaruma ci xëccoo cër moom joxe lépp toog rek waaw taalibe Sëñ Tuubaa noonu lay mel waaye sëñ ba moo tudd moo ñaan moo jàng xat moom ma daal di génne subhanallah ay man waaru na lii te kenn mës koo gis te terewul nag jëriwu fa dërëm yàlla ko nattu dërëm jëriwu ko dërëm xam na ko waa nii la ak koo xam ne bu ne ñii ci mbooloo moom cër buñ jël mën a joxal diw waaye nag ku am cër moo joxe cër ku amul cër du ko joxe maa ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafizahu llahu waraa yàlla na ko yàlla wattu sàmm ko teg ko loxo fa tabarakallah tiitaru lislaam bi la xoolal murit tijaan xaadir laaye ñëppay tiitaru si Muntaqa siimaahum fi wujuhihim min asari sujud da koo dal ku xool xar kanamam rek bëgg ko ne yàlla doon misaale gaa yi njëkkee nee na seen mandarga yi mi ngi ci siin xar kanam gi ndax li ñuy bëri li ñuy sujud mooy Cheikh Mouhamadou Muntaqa bi jaawam bu rafet bi boo gisee rek sopp ko yal na fi yàgg te wér fa tabarakallahu ak kii nga xamante ne léegi li ma koy tëjee mooy Sëñ Abdou Samad Mbàkke joxe na ci groupe salawaat bi ne sallallahu ala muhammadin fii ba gàmmu ga lu ci waaye mën na mat 124 000 loolu rek la wax foofu la yem waaye ma am lu ma leen ci tegal man képp koo xam ne da nga yéene tuub te muy tuub gu dëggu boo ko tabbee fas ko ca tuub nag du caa gën a kii ñi def bàkkaar a koy def de ñëppay tuub ba ci nit yàlla yi dañuy yeesalaat seenu tuub yonent bi daan na xëy bis bi jéggulu téeméeri yoon tuub ci téeméeri yoon te amul te wama moom yàlla nee na ko jéggal naa la bi jëkk ak bi mujj
yaxfir laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxara loolu la ko yàlla wax. kon boo ci yéenee loolu yow mi musta def bàkkaar te ba rafet nga jot ndax bàkkaar dafa sew waaye ba kabaa'ir yi comme defee ko fas ko ci xam nga lum lay jural sallallahu ala muhammadin yi 124 fii ba gàmmu ga ñi mu jot a raw lañ mën baax na fasaade leen ci tuub xam nga lum lay jural yéen ñi bi gàmm gi tàbbee ba tey yéen a ngi koy def ak ñi nga xam ne dañuy sugg dugg si soo leen ko defee ba bisi gàmmu go xam nga lu doon pay gi ak tuub bu nangu te tuub bu nangoo tuub su nangoo mooy yàlla toppatu la dara ku ko ci def ba gàmmu ga ba guddi ga mu mat suñu gàmmoo ba ci suba ga set nga wit ci bàkkaar ndax salaatu ala nabi junneem xajut ci bàkkaar asuma la nag 124 ku ko ci tawal bañ ne gàmmu ga ba ci suba sa set nga wit ci bàkkaar set ci wu ci bàkkaar nag ci wàllu zahir xam nga lu muy jëre yonent bi dafa ne inna danba yamna'u rizqa bàkkaar day téye wërsëg boo setee wit ci bàkkaar wërsëg bi day daan tëreet di tuuru nga am loo jaamu wala yàlla am loo liggéeyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am loo liggéeyee Cheikhul Khadim Cherafal nee na catu murit mooy ñàkk googu nag yàlla dala ci musal ci boo amul bàkkaar waaw kon nag salawaati njëriñ li ku ko def ba gàmmu te Sëñ Abdou Samad digal ko set nga wit ci bàkkaar wallahi incha allah te boo setee ci bàkkaar da nga gis ne feebar yi day tane da nga gis ne wërsëg wi day yokku taw fi da ngay gën a jub te doo ci boole nag coow yi mbóosóor ak i jëfi mbóosóor waaw maanaam bul wax mbóosóor mooy loolu noona ak di ko jëf soo ko defee di nga ci am lii wax salawaat yi loolu la jëriñ wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu seen mbokk imam Naasi Cuun moo doon def waxtaan wi ci ndigal Sëñ Abdou Samad moo laa ko doon waxee tabaarkalla ci As-Samadiyya Média wasalaamu aleykum wa rahmatullah